Vous écoutez Sunuker Radio. Vous écoutez Sunuker Radio. Vous écoutez Sunuker Radio. déglooti Sunuker FM seeni kër laa man déglooti maa ngi leen di nuyu Sunuker FM kon bienvenue ci seen rajo Sunuker FM yegsi leen ci jàmm ci seen émission hebdomadaire xew-xew réew mi du mardi 1er février 2022 à partir de 19h heure de Paris. Évidemment ki leen koy présenté mooy Ahmadou Diop seen chroniqueur hebdomadaire ak seen serviteur moo leen koy defal en direct à travers les ondes de votre radio Sunuker, la première radio panafricaine exceptionnelle de renommée internationale. Comme vous le savez, qui émet depuis la Californie à Los Angeles. La répétition est pédagogique. Sunu Sénégal gi na génn ci tumuranke bi génn ci coono bi génn ci guuta gi sunu Sénégal gi jilif boppam lépp lu muy def mu def ko ci coobarey boppam et ce dans l'action matérielle sur le terrain. Évidemment gis ngeen ko le dictateur Macky Sall ak son acolyte kon kooku jóge na ci Égypte ndax ñoo yam jikko loolu mooy wone le régime présidentiel monarchique niñ ko defee mooy wone ne c'est un régime liberticide et rétrograde et arrogant par définition mooy aggraver un peu plus notre descente aux enfers kenn nit taxaw temm di def li ko neex ñu defal ko un statut d'immunité qui source d'impunité dans les faits loolu tax na ba nga xam ne bu ñu bëggee jëm ci kanam ñu def ba sànni la constitution moribonde bi nga xam ne dañ ko importé te nanguwuñ ko te defuñu ko ci sunuy coobaray bopp te élaboré wuñ ko te voté wuñ ko à l'unanimité par voie référendaire des Sénégalais et des Sénégalaises ni pensé par nous-mêmes et pour nous-mêmes. Au pays de la Teranga, dañuy wax la République du Sénégal et non sénégalaise. Il y a nuance. La constitution moribonde dañ ko écrire exclusivement en français. Mu nekk un paradigme de l'extérieur. Mu nekk une photocopie qui est largement distribuée dans les 13 autres pays africains francophones et sous tutelle coloniale. Golo de Baye Babou Ndoundé. C'est pareil naturellement pour les PCE. Si on l'appelait la République sénégalaise, aurait pu avoir plus de tonalité et de portée politique. République française la ñuy wax
république démocratique algérienne la ñuy wax ak dëkk yi nga xam ne ñoo moom seen bopp lépp lu ñu def dañ koy def ci seen coobarey bopp te boo reppee di violer seeni espace aérien ak terrestre da nga rëccu loo doon juddoo ak koo mën a doon nag ci àdduna bi loolu tax na ba ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci conscience patriotique pour le changement xam sa réew bëgg sa réew jëriñ sa réew sunu existence li ko waral danoo taxaw temm ndax nag bëgg jubbanti sunu réew mii muy le Sénégal un état régalien de droit séparation des pouvoirs am fi ak une justice impartiale et non soumise de manière que nous puissions avoir un véritable contre-pouvoir sunu Sénégal gi yilif boppam lépp lu muy def mu def ko ci coobarey boppam ñépp xam nañu ne kenn mënta construire de bon ni de solide la répétition est pédagogique du ma tay di ko wax hier comme tey jii depuis 18 ans sun rajo bu mag bi mësta nekk ci dans la trajectoire de la presse soumise servile dafa nekk à l'avant-garde et à la pointe du combat juste et pour l'émergence du Sénégal debout et fier de l'être mësta nekk ci chantier battu yi day proposer du neuf te day briser les tabous te day bousculer les idées reçues te day innover te day populariser la démocratie mësta nekk ci les conventions de l'establishment s'inscrit dans sa trajectoire révolutionnaire qui évolue dans le bon sens des valeurs et des progrès immenses, exponentiels, salutaires et indispensables pour que nous soyons capables d'assurer le destin de notre pays sur des bases voulues, en toute logique, en toute indépendance et en toute conscience. Qu'on le veuille ou non, et n'en déplaise à la pestilentielle apérisée, notre média est devenu comme jamais un phénomène de société qui reste le seul à aborder librement les sujets les plus variés qui sont considérés comme la loi de l'omerta. En particulier, la gouvernance politique, bancale, ethnique que les médias serviles du service public ñoo fa nekk fépp la ñu nekk les mêmes patronymes particuliers visiblement bien sonnants ñoo nekk ci la maison de la presse ñoom rek ñoo fa nekk ñoo nekk ci RTS la radio télévision Racine Talla Macky Sall ñoo nekk ci dans le journal jant bi yaa xam mbay day xar mat transhumant bu mag la waaye nag day saaga tous les médias publics et privés passent au peigne fin tous arrimés et deviennent de facto des instruments alimentaires soumis aux ordres monopolisés par le pouvoir calamiteux tortionnaire usurier dañuy këf di nangu te naan maa tey ndax presse yooyu nekkatuñu pressoir lañu pressureur amuñu patriotisme encore moins de civisme votre radio sunu kër day def des innovations multiples tant par la qualité des informations qui sont largement publiées à travers votre site sunuker.com que par les analyses pertinentes des sentinelles sénégalaises nga xam ne ñooy wax ci seen rajo l'avant-garde du civisme et du patriotisme te loolu noo ngi koy def
en toute humilité ndax dafa nekk une exclusivité de votre site sunuker.com, la première radio panafricaine de renommée internationale qui émet depuis la Californie. Vous ne trouvez nulle part ailleurs de telles informations capitales, utiles, les plus importantes, si diverses et variées par leur qualité, surtout celles qui relèvent de la géopolitique qui contraste parfaitement avec la platitude manifeste de la servilité endogène en place. Ñu nekk fi di jéem a daganal le bilan de plus en plus chaotique du négationniste ethnique, révisionniste et dont l'immoralité marbrante sans égal, exceptionnelle et substantielle à son taux d'ADN. Évidemment, il n'y a rien d'étonnant de la part d'un professionnel menteur en la matière qui ment plus qu'il ne respire. Sunu Sénégal gi du mas a génn ci mbënd mi ak ci lonk bi ak ci guêpier infernal bi nga xam ne lu ñu mën a wax baadolo bi moo na ko teg depuis 9 ans jot na sëkk ñu wàññi ko sànni ko fële ndax ñu régler le compte du traître en chair et en os incel et sa bande de fripouilles alignés dagan na alxuraan nangu na ko. Sen rajo sunu kër, un panel d'intellectuels, d'hommes et de femmes ñoom ñëpp dañoo nekk de gros calibre, doués et en matière qui s'expriment en toute logique, en toute connaissance de cause. nga xam ne ñoo démontré magistralement seeni capacité intellectuelle ñoom ñëpp dañoo nekk des têtes bien pleines car ndax ñooy décortiquer di décrypter l'actualité nationale et internationale et qui font part nag de leur expertise sur les produits toxiques chimiques, notamment les faits divers scientifiques, sanitaires, sociaux, religieux et politiques, sans oublier les incivilités patentes dont sont coupables les politicards véreux qui ont manifestement failli à leur mission régalienne. Ndax dañuy ubbi di gën a ubbeeti la boîte de Pandore à certains citoyens sénégalais égarés par leur manque de conscience, qui se soulagent publiquement et piteusement aux abords des bâtiments. nga xam ne seen rajo sunu kër moo nekk la radio la plus populaire qui reste comme jamais l'éternelle cheville ouvrière des sentinelles sénégalaises. Aux vérités implacables aux bras d'acier inachetables et qui font constamment preuve d'analyse pertinente sans complaisance, nous souffrant d'aucune ambiguïté sur la chose publique au Sénégal. Muy sunu Sénégal gi que nous aimons telle la prunelle de nos yeux. Voyez, chaque jour que Dieu fait, l'actualité politique bi day bari ndax day senn te day siit duñu xam fan la ñuy commencé ak fan la ñuy teeral dañuy seet li nga xam ne mënuñu ko ñàkk bañ a wax ñu wax ko waaye ay la yéwén suñu bëggee wax lépp duñ ci génn kon nanu fexe ba unir ñu rassembler autant de patriotes sénégalais autour d'un idéal commun. Pour cela nag il faut que nous ñëpp ñu indi ci suñuy détermination ñu boole ci patriotisme boole ci civisme ku ne indi sa xalaat bu rafet ak sa Pastef ñu boole ci la ténacité et la démocratie participative à l'échelle nationale inclusive surtout li nga xam ne mooy jën bu mag bi muy la volonté politique maanaam la clé de voûte ndax sunu Sénégal gii nekk le phare de la démocratie plein développement économique politique militaire financier am fi sun soldat si ñu jox leen mooy yu takku extensible ndax ñu mën a assurer la sécurité de nos frontières aériennes et terrestres ndax liberté de circulation des biens et des personnes am fi te loolu bu ma tàyyi di ko wax ki nga xam ne moo fi nekkoon muy góor gu mag bi muy Cheikh Anta Diop yal na ko yàlla xare àjjana savait de quoi il parlait ndax ci jamono jooju
wax dëgg yàlla téere mi du jeex ku ko bëgg a gis danga ko gis ndax Cheikh Anta dafa mas wax ne wax dëgg yàlla day l'Afrique doit opter pour une politique de développement scientifique et intellectuel y mettre nag le prix. Sa vulnérabilité excessive des 5 derniers siècles est la conséquence d'une déficience technique. Le développement intellectuel est le moyen le plus sûr de faire cesser le chantage, les brimades, les humiliations. L'Afrique peut redevenir un centre d'initiative et de décision scientifique au lieu de croire qu'elle est condamnée à rester l'appendice, le champ d'expansion économique des pays développés. moo tax mbindam yi def nu tilt waaw moo tax ñun tamit ñu nekk ci suñuy combat légitime. Il faut que ñu réformer impérativement ndax c'est salutaire le régime présidentiel pantouflard moribond prédateur par définition ñu delee soit fi le régime parlementaire bi fi nekkoon leneen lu nu def day nekk lu dul un coup d'épée dans l'eau nanu tabaxaat suñu dëkk bi ñu indi ci des principes démocratiques et des institutions fortes inviolables respectées par des patriotes sénégalais imbus de la fibre d'honneur suñ fi bëggee am une bonne gouvernance irréprochable te loolu dafa nekk liggéey bu rëy boo xam ne tax na ba dañoo war a créer les conditions obligatoires optimales suñ fi bëggee am une véritable gouvernance politique économique saine, transparente, financière, attentive et ce, exclusivement sur la base de nos intérêts nationaux, vitaux, légitimes, incessibles de la nation sénégalaise. Pour toutes ces raisons et pour ce faire, il faut que nous tekki sunu kanam réew mi de véritables sentinelles sénégalaises impartiales, charismatiques, de manière qu'elle soit en mesure de créer une impulsion dynamique et pérenne. Cela étant dit, il faut que nous cultivions le patriotisme, la démocratie, la justice sociale, la justice tout court, l'éthique, l'équité, l'unité nationale en fi, sécurité en fi, te lu ci manqué dara du xew. waaye ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci conscience patriotique xam sa réew bëgg sa réew jariñ sa réew ñun ci lu ñu nekk ci la ñu masa nekk ndax ndox du bàyyi yoon ndax noo ngi rehausser l'étendard de nos valeurs. Pour cela nag nous devons nous inspirer et puiser dans le trésor inestimable de nos valeureux hommes d'honneur yoo xam ne ay suufi yu mag lañu yu maanu lañu borom xam-xam tigi lañu ñu jàngale seen xam-xam ci sunu université yi ci sunu collège yi ak ci sunu daara yi ak ci sunu école primaire yi bu ñu fàtte aussi Lat Dior Ngoné Latyr Diop nga xam ne kenn demul mu des muy Lat Dior Ngoné Latyr Diop l'homme de la résistance armée, notre héros national qui combattit farouchement l'armada coloniale pendant 24 ans et ce malgré la supériorité numérique et matérielle, a versé son sang et marqué d'une empreinte digitale. Sa vie a livré des combats acharnés sans merci, combats yu metti face à l'armada du colonialisme repoussant. Muy Lat Dior Ngoné Latyr Diop, notre héros national qui tomba sur le champ de l'honneur, les armes à la main à la bataille de Derklé le jeudi 27 octobre 1886 avec 2 de ses enfants majeurs Thiendella Niabass ak Sakhewar Niabass. Ndax ci bis boobu beaucoup de ces guerriers ils laissèrent leur vie yal na leen yare xare àjjana ci combat historique boobu pour rester de marbre. Dans l'histoire du Sénégal, en tout cas ci Kajoor, n'importe qui ne pouvait pas prétendre le titre de Damel di Kajoor ndax ci jamono jooju li nga wuyoo da nga koy nuru ndax ci jamono jooju soo bëggee nekk Damel di Kajoor il fallait avoir l'esprit du sacrifice et la capacité de résistance te da nga war a am fitu gaynde te da nga war a nekk un homme de poigne te doo trembler comme une feuille morte te da nga war a subir nag autant d'épreuves d'endurance tout azimut da nga war a combattre en même temps
sur le terrain des hostilités te Lat Dior Ngoné Latyr Diop suñu jàmbaar ju mag ji à l'âge de 15 ans moo ko defoon amul kenn koo xam ne ci àdduna def nga ko waaye tey jii suñu Sénégal gi des temps modernes méconnaissable kenn xàmmeetu ko nos soi-disant présidentialistes de la République des ténèbres nga xam ne c'est des escrocs tous daanaka ñoom ñëpp dañoo nekk des multimilliardaires par les raccourcis politiques des postes de nomination nga xam ne ki ci jiitu muy fenkat bi nga xam ne fen na ba jàll ñoom ñëpp se réduisent en roitelets pour n'être que des abrutis poltrons, des clowns de pacotille entre eux de garde-corps se donnent lamentablement la qualité de dirigeants imaginaires ndax ragal yu mag lañu loolu moo tax suñu réew mi tardé kon suñu réew mi nañ ko jubbanti te bu ñu fàtte aussi les gros intellectuels que furent Cheikh Anta Diop ak Mamadou Dia que sais-je encore ndax boroom xam-xam yi bari na fi ñàkku fi buñ ko bëggee gis ko ku ko bëgg te gis nag xam ne sa affaire la waaye li nga xam ne moo ci nekk il faut que ñu cultiver fi le civisme chez les populations ndax le civisme dafa mas a nekk le réflexe décent de tout citoyen responsable qui a sa place dans la société. Le civisme implique le savoir-faire et la civilité lorsqu'il s'agit de la chose publique ndax en tant que citoyen à part entière soo amee ay droit da nga waroon ay devoir waaye classe bu Macky Sall gi ak Moustapha Niasse le gérontocrate plutocrate ñoom day xam nañu ci la ñu nekk ndax saaga la ñuy def ndax dañuy àddu kalpe faale wuñu réew mi seen njariñ rek ci leen nekk ak li nga xam ne tubaab bi moo leen koy jox ñu mu leen di décorer di leen gratifier moo tax su réew mi tardé waaye ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci conscience patriotique xam sa réew bëgg sa réew bokk nañ ci la cheville ouvrière ndax bokk nañ ci ñi nga xam ne ñoo nekk l'avant-garde des consciences yi nga xam ne dañoo bëgg yéen nit ñi exclusivement sur la chose publique te loolu noo ngi ci def une vaste campagne de sensibilisation massive de manière que chaque sénégalais ak sénégalaise su mu mën a nekk ci adduna bi dafa war a armé wu de son bulletin de vote taxaw temm mu seet ki nga xam ne biiram set na ginnaawam set na kenn mësu koo tuumal ci dara ñu woteel ko librement en toute logique en toute conscience et en toute indépendance seet ki nga xam ne mooy défendre par son altruisme exponentiel l'intérêt général su fekkente ne benn scrutin am na waaye baadoolo bii nga xam ne moo nekk ci réew mi nga xam ne pouvoir bi da koy jay ñëpp xam nañ ne daal ci 2012 ay carte moo tax mu falu waaye fii mu nekk mi ngi def ay débat te mu ngi def des manœuvres dilatoires waaye li wóor day mooy leen xam na li koy xaar ca taatu ndaa la ndax lii nga xam ne nekk na ko ci suñu réew mi depuis 9 ans am na ci jàngat ci dimanche bële passé waaye nag wolof Njaay nee na géwél day bu reppee ci xare lu mu jiin xeeb ko ndax Macky Sall corruption la gëm ndax il est fondamentalement réfractaire à la démocratie kon suñu bëggee suñu réew mi jëm ci kanam nu ñu utiliser d'autres paramètres distincts des cirques électoraux ndax changement réel radical en action matérielle la ligne droite nag est la plus rapide il ne sert à rien de courir il faut partir à point ndax baadoolo bu mel ni Macky Sall day xam na ne duutu présenté wu waaye nag fi mu nekk mi ngi def ay njuuj njaaj ndax moom laq ginnaawam ndax gaw ma ne day ay carte moo ko fi jëlee lu mën a wax nag jusqu'à preuve du contraire ndax loolu tax na ba nga xam ne kon dañoo war a génne ci suñuy arme conventionnelle pacifique yi ñu contraindre ko par la force mu mën a abdiquer lui-même ndax kenn tuumaalu ko lépp luñ ko jéej moo ko def am na loo xam ne dañ koy fàtte ndax mu mën a abandonner bon gré et mal gré ndax Macky Sall ak ñoom Alassane Ouattara ak ñoom Sisi bi mu doon seet ñoom day seeni mbiri seeni élection ñu ngi koy jouer dans la cour des voleurs en bande organisée ndax dañuy gis ne mbir mi dafa nekk une simple formalité administrative qui passe comme une lettre à la poste kon suñu Sénégal gi mënta échapper vraiment aux contingences mondiales obligatoires spécifiques su fekkee ne suñu réew mi lépp lu muy def daf koy def ci coobaray boppam waaye nag seen rajo sunuker.com moo nekk la rajo la plus crédible par son patriotisme actif ndax suñu rajo bi nag
lu ñu mën a wax dafa am des qualités exceptionnelles ndax la qualité nag est avant tout un état d'esprit qui vise à l'excellence yokkute am fi ci jëf ci jikko woon ko askan wi bu leer naññi te loolu la suñu rajo bi am ak góor yi nga xam ne dañoo mas a nekk des sentinelles sénégalaises qui s'expriment librement en toute logique, en toute indépendance et en toute conscience sur des bases voulues et qui compensent par leur esprit alerte la bassesse et la médiocrité d'une certaine classe politicarde plutocrate multimilliardaire des raccourcis politiques. Les sentinelles sénégalaises qui s'expriment à travers les ondes de votre radio sunu kër ñoom ñëpp dañoo am une logique crédible, patriotique, nationaliste bien placée qu'elle distille peu à peu dans les consciences sénégalaises pour que sunu Sénégal gi aille de l'avant ndax sunu Sénégal gi topp ci nag ci c'est la trajectoire des grandes nations émergentes nga xam ne quant à notre radio sunu kër historiquement et présentement elle est par définition la référence exemplaire. Et à la différence d'une certaine caste servile, achetable de référence, s'accommode mécaniquement et hystériquement par la désinformation et la manipulation, n'agit qu'au doigt et à l'œil du régime capitulaire négationniste et de son chef valet, menteur professionnel, profanateur, mécréant, franc-maçon, nègre de service en place. nga xam ne seen rajo sunu kër .com fidèle à elle-même bu ndee wax dëgg dans sa ligne éditoriale qu'on lui connaît nécessairement lu mën a wax reste le rempart de la démocratie réelle qui porte par excellence la marque du support médiatique sénégalais le plus libre pour son indépendance plausible par rapport à un exécutif corrompu, juste et parti, impulsif et qui dicte par devers sa propre loi arbitraire au nom de la tyrannie pour faire taire toute voix discordante des opinions libres. ndax góor yi nga xam ne ñoo fi nekk di décrypter l'actualité nationale di ko analyser nekkuñu fi rek di sànni ay xeer wala di wax lu leen neex ndax bés bu yàlla sàkk nag dañu proposer des solutions concrètes pérennes idoines et tangibles ndax sunu Sénégal gi wuuteeg la République des menteries inflationnistes fascistes comme vous le savez votre fidèle chroniqueur hebdomadaire ak votre serviteur chaque semaine damay taxaw thème incha allah su ma ko yàlla mayee ma aborder benn sujet di ko wax par audio di ko décrypter nag objectivement en y apportant nag les traitements objectifs indispensables et sans complaisance ni compromis ni compromission d'aucune sorte ndax sunu Sénégal gi su bëggee génne ci la dépendance dynamique humiliante mën nañ ko. La pauvreté n'est pas un fatalisme, c'est une question de fibre patriotique, d'abnégation, de volonté politique et d'altruisme. La défense des intérêts d'un peuple est toujours proportionnelle au degré de sa conscience. Le panafricanisme ne peut être source en aucun cas de casus belli et pour ce faire, nous avons l'obligation d'opérer une véritable rupture nette, radicale, ndax ñu nationaliser ipso facto toutes nos ressources vitales et tous les secteurs clés vitaux en toute indépendance et en toute conscience sur des bases voulues, si nous voulons assurer la souveraineté nationale, monétaire, économique, financière et la défense nationale. Kon Ahmadou Diop, le coordonnateur de la conscience patriotique pour le changement, moo leen di présenter évidemment seen émission Xew-Xew Réew mi ñu leen koy présenter à travers votre radio sunuker.com, les médias sénégalais, les symboles par excellence du patriotisme et du civisme. Compétence la ñu am, crédibilité la ñu am, objectivité la ñu am ndax Xew-Xew Réew mi dafa nekk une exclusivité exceptionnelle taxaw jonn ndax suñu réew mi moom boppam yilif boppam lépp lu muy def mu def ko ci coobaray boppam. Sunu Sénégal gi lu ñu mën a wax dafa mas a nekk un grand pays historique au point de vue du savoir pluriel et de la morale éternelle en puissance. waaye tey jii ak démb face au marasme social du chômage endémique galopant y compris nag la pandémie mortelle, le paludisme et les maladies rénales, les chertés de la vie de surcroît, la répression tout azimut des restrictions de la liberté d'expression de la part de la soldatesque chevaleresque du pouvoir apocalyptique farandole fantoche. waaye ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci conscience patriotique xam sa réew bëgg sa réew jëriñ sa réew noo ngi dressé wu ndax noo ngi nekk debout ndax noo ngi inscrit wu en porte-à-faux contre ce que nous appelons la démocratie de la force publique exercée à l'encontre des citoyens pour museler la démocratie. Comme vous le savez,
la dépendance servile politico-financière économique de l'actuel pouvoir apocalyptique, ethnique, ségrégationniste et intégralement intégriste d'apartheid vis-à-vis de l'extérieur. Évidemment, kenn dutu ko jaawatle bu ñu seetloo seeni mbir dañuy jox la mesure des incapables qui n'ont point de méthode de travail. Kon nag sans plus tarder nañu aborder tey suñu chronique hebdomadaire du mardi 1er février 2022 ndax li ñuy wax moo ci nekk la répétition est pédagogique kon noonu wax ci les prémices d'un régime macartiste misérable à l'agonie et aux abois inventé wuñ dara ndax ab régime buy daanu coow li day bari ndax day yëngu mooy ëpp doole sax daanaka guy daanu ndax loolu kat moo fi nekk ndax que ne ni malencontreusement depuis hélas le triste regrettable soir historique du 25 mars 2012 jusqu'ici notre étourderie généralisée manifeste à l'échelle nationale nous a menés irrémédiablement à nos éternelles déconvenues. Dès lors, nous sommes toujours endeuillés par le vacarme cataclysmique des morts surréalistes, regrettables, hystériques à l'appel et dont le bilan crescendo n'a cesse de s'aggraver à un rythme effréné, continu, plus belle que jamais. Car semble-t-il, jusqu'à preuve du contraire, la pandémie mondiale, avec ses tapis de morts suspects, y trouve nécessairement un bouloir, n'arrange point non plus la situation plus que jamais délétère. Te am na benn écrivain bu doon wax ne te c'est pas la première fois ma koy wax ndax moo doon wax ne il n'y a pas de crime parfait, il n'y a que des crimes impunis, ceux dont l'imperfection n'a pas été découverte. Alain de Mouzon, romancier, scénariste français moo ko wax. Et pour rappel ci 2012 ba tey jii ak li nga xam ne dañ koy fàtte les meurtriers de Bassirou Faye, Fallou Sène, Fatou Matar Ndiaye, Elimane Touré nga xam ne dañ koo rey le 16 février 2018 ci port Ndakaaru bi nga xam ne dafa nekkoon un démarcheur est décédé étrangement dans les locaux du commissariat du port de Ndakaaru, assassiné par des hommes déguisés en policiers, nous dit-on, avant que le meurtrier ne soit déguisé en suicide. nga xam ne meurtrier yooyu ñu ngi courir toujours dans la nature sans qu'il y ait nécessairement des coupables désignés et traduits en justice. Parce que la justice politique leneen moo ko yitteel ak ki nga xam ne moo seen njaatige ndax loolu doyut septembre 2016 mutinerie de la MAC de Thiès, maison d'arrêt et de correction, le camp pénal de Liberté 6, la prison de Koutal ci Kaolack et de Rebeuss nga xam ne finalement dañu def mutinerie, 1 mort et 41 blessés am na ci ndax dañ koy wàññi selon le bilan officiel de l'époque des faits. Et ce n'est pas tout ndax lors de la dernière tempête tropicale ci mars 2021 qui a failli emporter le même metteur en scène, 15 autres victimes s'ajoutent à la longue liste incommensurable nga xam ne dafay jaar comme une lettre à la poste. Maanaam mbir mi bu ñu ko seetloo ba seetlu ko, nous avons donc vu l'enfer et tout vu dans notre existence qui ne tient que sur du fil. Nga xam ne comme on dit, l'homme propose et Dieu dispose. Autrement dit, le malfaiteur, le fabricateur des fake news torrentielles, dit le mordant aventurier ex nihilo et au caractère bien trempé de la démesure qui est toujours fidèle et égal à lui-même, a toujours pris les devants et préparé dans le secret le plus opaque la tambouille, tente de fixer son tempo et à sa propre convenance personnelle, planifie à tout vent son calendrier électoral illégal digne de lui. waaye li ko ci fekk na ko ci waaye nag day arrondir les angles ndax tout comme la CREI, son bras armé a été taillé sur mesure et par décret présidentialiste et inflationniste et dont le mot que l'on puisse dire était de nature à élaguer et pour abattre à tout prix un par un tous ses adversaires politiques qui lui font de l'ombre, compte les réduire au silence et à leur plus simple expression. waaye tey jii bi pënduuree gis nañ ko ndax le vent commence à tourner nga xam ne dans le bon sens ndax mbir mi bu ñu ko seetloo ba seetlu ko, celui qui sème le vent récolte la tempête. À chaque parodie consultative
il cultive la même rengaine, réduit tout à lui-même et reproduit ipso facto de façon ignoble les mêmes schémas cataclysmiques décriés, tendant à renforcer un peu plus son régime de capharnaüm endémique, cliniquement clanique et hautement toxique. Nga xam ne pour lui, toutes les saisons se valent jusqu'ici, ndax Macky Sall qui se croyait à l'abri de tout, puisque selon lui, les scrutins de pacotille ne sont en définitive qu'une simple formalité administrative qui passe comme une lettre à la poste. Et cette fois-ci, quand bien même plus de 20 départements de la liste de Askan Wi ont été invalidés par des préférés et sur commande recommandée de la Cour suprême. Regardez mon œil. Nga xam ne mbir mi buñ ko seetloo ba seetlu ko en dernière minute, Aliou Sall, le Mongolien bi nga xam ne qui digère sa proie dans les troubles de la paire, dans les jours troubles de la paire, moo nekk ci Guédiawaye, a lâché du lest sur injonction de son frangin à récupérer de la main droite à Saint-Louis ce qu'il a perdu de la main gauche ci Guédiawaye. Ndax xam ne mbir mi affaire u saytaane leen ndax ci Pikine Abdoulaye Timbo moo triomphé par un hold-up nga xam ne ci loolu la masa nekk dañ koy faral. waaye aussi même chose pour Wakhinane ci Nimzatt nga xam ne pour Racine Talla le PDG de piètre qualité a fait foqarci encore une fois de plus maanaam ci li ci gën a doy waar maanaam la goutte d'eau de trop a fait déborder le vase te loolu gis nañ ko ndax mbir mi le vent commençait à tourner ci Harmattan commencé na ci Sénégal il y a quelques mois selon une certaine pression une certaine presse pressureuse animée à la trajectoire du tyran encombrant, le président Macky Sall ne peut pas se permettre de perdre Ndakaaru. Qu'en est-il maintenant? Ndax loolu gis nañ ko te loolu kenn du ko weddi. Et pourtant il a bien perdu non seulement ci capitale sénégalaise ci Kaolack ak ci Ziguinchor malgré nag la distribution des liasses de billets de banque à tout vent et Diouf Sarr a mordu la poussière nonobstant une campagne totalement déloyale et reçu une véritable raclée. waaye li nga xam ne moo leen di fàttali ci mbir mi tout se tient en politique ndax le dialogue politique de forfaiture on s'en souvient qui a eu lieu en novembre 2020 n'était en définitive qu'une basse manœuvre de politique politicienne ndax pour rappel le retrouvailles étranges portées en filigrane des intentions malveillantes de la part d'un imposteur qui mélange tout confond sciemment la stratégie politique et la malfaisance. Ndax quant à Idrissa Seck himself lui-même, l'ex-idylle de Thiès, nommé unilatéralement étrangement comme le chef de l'opposition par le juge et parti, a été lamentablement battu à plate couture et dans son propre bureau de vote pour sa trahison manifeste au peuple sénégalais. te wolof te dafa am benn te xam naa ne lenn li ci am mooy celui qui trahit paiera sa trahison tôt ou tard, n'est-ce pas? te loolu kenn du ko weddi te Idrissa Seck du ko weddi te Macky Sall du ko weddi waaye nag li wolof Njaay di wax naan géel bu répé ci xare lu mu jin xeeb ko ndax selon son état d'esprit qui le colle à la peau, en l'occurrence Macky Sall le diable, le farandole, il croyait que les élections locales lui serviraient des référendums populaires et sur lequel d'ailleurs il pourrait surfer à bras raccourcis et briguer ainsi en toute impunité un troisième mandat qui est totalement illégal. C'est la raison pour laquelle il comptait réactiver le couvercle du poste de Premier ministre lige, madame marionnette, pour prétendre se donner une sainteté décousue imaginaire. Vous voyez ce qu'il ignorait et ce qu'il ne savait pas, c'est que l'imprévu a primé non seulement sur le prévu. Cerise sur le gâteau, la mayonnaise a mal tourné et par-dessus tout, à force de trop tirer sur la corde, elle finit par se dédire. Madame, c'est ce qui lui est arrivé. Ndax Macky Sall est victime de son propre piège. La déroute affligeante de son RKSL Benno Bokk Yaakaar des corrompus nous donne absolument les signes avant-coureurs et les prémices d'un régime macartiste misérable à l'agonie et aux abois. mbir mi bu ñu ko seetloo ba seetlu ko le puzzle caractériel nombriliste du haut de son rang et par sa platitude récurrente veut transformer sa défaite cuisante en plébiscite en dehors de vous. Madame, sa déroute sur les élections locales bu ñu ko seetloo ba seetlu ko est plus prononcée que celle de Wade en 2009 bu ñu ko analyser politiquement ndax ñu recoupe ndax ñu xool histoire bi waaye li nga xam ne moo ci nekk le report ou non
des législatives à date échue ou non ne changera pas d'une seule virgule la dynamique de 2024 Inch'Allah. waaye li nga xam ne moo ci nekk lorsque le premier d'entre eux, en l'occurrence Macky Sall, qui est censé être le président de tous les Sénégalais réunis, appelle au calme et à la sérénité à Fatick, presse du bout des lèvres la bonne parole et passe par derrière en donnant des consignes de vote et des rétentions de cartes d'électeur identité nga xam ne mbir mi dafa jéggi dayoo waaye li nga xam ne moo ci nekk ci suuf en réalité il n'incarne pas ce qu'il prétend être nga xam ne donne le tempo choisi arbitrairement sa région natale, la privatise et qu'il considère comme étant son titre foncier et contre-productif, n'augure rien de bon, mais favorise au contraire de facto le réflexe d'un vote identitaire, régionaliste et ethnique dans les faits. Or, dans un État régalien de droit qui tourne à plein régime et au nom de l'éthique et de l'équité, pour éviter toute suspicion et toute appartenance ethnique peu ou prou, la neutralité commande qu'il faille voter dans la capitale sénégalaise. waaye defu ko ndax day parparloo quoi qu'il en soit et dorénavant la politique jaay doole ne paye pas et ne payera jamais. À un moment ou un autre se retournera contre son auteur, mais faut-il qu'il le sache. waaye li nga xam ne moo ci nekk que cela plaise ou non, le Sénégal un est indivisible. Aucune parcelle et aucune partie du pays ne peut être une zone de non-droit où la propriété exclusive ni le monopole d'aucun parti politique, encore moins d'aucune ethnie, d'où qu'il puisse venir et se trouver dans tous les territoires sénégalais. Par conséquent, compte tenu de ce qui s'est passé lors des élections locales du 23 janvier 2022, toutes les cartes seront rabattues et sans quartier. Et les Sénégalais trancheront en dernier lieu, du moins c'est leur volonté. Nga xam ne que le meilleur gagne et pour le bonheur du Sénégal. ndax le contribuable sénégalais astiqué, siphonné, criblé d'impôts et de taxes de toutes sortes ñoo supporté tous ces déplacements à l'intérieur du pays et à l'extérieur. En vérité, il est par définition comme étant le pionnier du fondamentalisme et du misérabilisme ethnique, indigne et de la trahison. Il n'y a rien d'autre. Dans ces conditions, la bête immonde atteinte dans sa chair affolée finira par s'effondrer à la place publique quoi qu'il en fasse. kon boo gàññi maa ngi leen di jox rendez-vous talaata bii di ñëw ci seen émission xew-xew réew mi bu leen koy defal en direct à travers les ondes de votre radio sunuker.com, la première radio panafricaine exceptionnelle de renommée internationale qui émet depuis la Californie de Los Angeles. Jërëjëf et merci. Sunuker FM seeni kër la man déglooti Sunuker FM seeni kër la tax ba ñëpp di waxtaan ci Sénégal suñu réew lu jëmale suñu réew kanam loolu mooy lu wóor ñëpp joxe seen xalaat maam lu jëmale suñu réew ba suñu gaal gi moom du mës a suux man di déglooti Sunuker FM seeni kër la sama gaa ñi déglooti Sunuker FM
sunu rajo la sunu rajo la